Djibi Ndiaye Rose la waju tuddu Djibi Ndiaye Rose man ma ngi ko xamé ci ben way bu ñuy wax Ablaye Wade Ablaye Wade moko indi fi Cameroun bim ko indé Cameroun après mu bolo ko ak ay gaay yu bari ne len ki dafa yobbu waté kaw fi yob triandé na fi ay gaay yo xamanteni ni presque tollu nañ ci ay 8 ba 9 ba 10 boy ni ki ci gëna tuti lay 1,300,000 1,500,000 1,400,000 lolou lay laaj nan len dama len di yob Canada dama len di yob France dama len di yob Italie mom dal non lay def legui na bu ko defé ba paré man mom bu fekkante ne sama kala daf may laaj mariko jox suma ko joxé muy seddu ak Ablaye Wade suma ko suma laajé ma jox ko mu dem seddu ak Ablaye Wade mom non lay def legui nak non da la def ba semaine bima démé ba affaire yi mujj gi amatuma ci mom confiance ma top ko diko laaj sama xaliss diko laaj sama xaliss sa way mujj bu bloqué ma WhatsApp bima bloqué WhatsApp légui Ablaye Wade momu daari jaaral ci souf daal néma amna ben serigne bo xamanteni ni meuna bolé la ak mom suma la bolé ak mom affaire dina décanter situation bi nek ré affaire yi sa way dafa collaborer ak ben way né serigne la alors que koku du serigne Ablaye Wade tamit di collaborer ak koku tamit di lek xaliss nit ñi serigne bi makoy japp dama dem sama ben keur xarit dal di jël numéro bi don ci woté bima ci woté tour bi dal di afficher parce que dama ko don wo sama crédit jeex quoi mané légui sama xarit bi amaluma woté ma jël numéro bi composer rek tour bi afficher ma ran ko bamé num démé ni yow da nga xam ki wala num démé mu néma non ki xamna koy ki fi la dëkk ci koñ bi mané ko ci koñ bi mu néma après ma dal di jël dal di xol bu baax dal di jël numéro téléphone am duggal ko ci Facebook ay photo am jenn bon ma wo Ablaye Wade expliquer ko mo commencer di ma tour lende ma wo waji serigne bi ñu commencer di ma daw ma ra di jël sama téléphone jabar sama whatsapp jabar commencer di ko ci envoyer message melni ko kay aborder dañu xamanté won golfo échanger ay numéro genre yoy dal bon sama jabar di wax ak mom di wax ak mom di wax ak mom ba fixer ak mom rendez-vous ci ben auberge bu ni wax Cameroun 2 auberge bu nek Cameroun 2 biñu démé ba fofu nonu ba mu taxaw ak sama jabar après ma dakh sama jabar teyé ko mom japp ko yobbu ko police mom ak biñu ñëwé ba fofu mu ni mom ak Ablaye Wade ñom ñoy seddo xaaliss bi wa mais dal en tout cas Djibi Ndiaye ak Ablaye Wade ñom ñaar ñoy tek dil bi di lek xaaliss nit ñi di len wax naan dañ leen di yobbu alors que duñ leen yobbu fenn sama ka non la démé Djibi Ndiaye Rose mi fi moko xamé moy ci Ablaye Wade mi Ablaye Wade mom mu ngi dégg Cameroun quoi mom monu bolé won ak Djibi Ndiaye jëlon na du man kessé quoi jëlon na yenen boy bolé len ak Djibi Ndiaye ñu jox 1,300,000 ñu jox 1,200,000 ñu jox 450,000 xam man man ko joxon ben 450,000 mu ma défaron décharge quoi décharge ba ini ma téy sama loxo décharge bi mom mu ngi ci défon photocopie carte d'identité mom mu ngi tuddu Djibril Ndiaye mu ngi juddul le 1er novembre 1975 à Dakar xam mom adresse am ñu nek mbaw AB Gox numéro 119 lolu moy livi quoi mom lama defalon ci décharge bi man ko xamé mom ci Ablaye Wade quoi Ablaye Wade moko jël indul ñuko fi xam nañu day yobate Canada affaire yoy dafa am ben festival bu fa am affaire yoy légui mu commencé jël sunu xaaliss di ñu jox ay dat di ñu dawlo affaire yoy di ñu dawlo xam nañu ay frais de dossier ay dama wara yone fofu loué salle dama wara def li di ñu souturer de l'argent quoi di jël ci ñun xaaliss ñun tamit xamuñu tamit genre xamuñu lal quoi comme daf ñu liggéey quoi ñun tamit genre parce que day ñew chaque instant sa yu la laaje dang koy jox xam sa yu la laaje dang koy jox do xam lal la quoi do yow da ngay dem ba do xam lal la ak dalay laaj quoi man mi rek parce que lima yobbu man na ban 1 million ay jël bokul ak ñeneen ñi nga xamantene yobbu na len lu bari quoi xam Ablaye Wade bim ko fi indé nak ndekata ñom ñaar ñom ñoy dem di sédo quoi ñom ñoy dem sédo yobbu won na ko fi gendarmerie zone France xam fele ci mbaw porte plainte ko fofu mais gaay dañ ko convoqué won nek ak formanté nek tam dina la japp mu and fa ak ben gain ñew commencé di fay quoi commencé di fay jek gisatunu ko xam ba légui déssel na mu xaaliss ba légui ñu ngi koy wër
bu tayé mu né mu ngi Maroc bu suba mu né mu ngi Italie bu ginnaw suba ñu né mu ngi fi dem nañ ci famem nak dem nañ fu nek fuñ dem ñu né ñu triant la quoi famem fu né dem nañ fa fu né té da daan wër naan doomu du Ndiaye Rose la or que du doomu du Ndiaye Rose ñim nax ñep da naan leen doomu du Ndiaye Rose la naan dafa am ben groupe bu tudde Melody Drums affaire ak yoy yoy yep ay waxu kassaw la quoi amul dara ñaari jabaram yep dem nan ci ñaari keur jabaram yeb ñaari keur jabaram tamit fo dem dal la nan jibi neeku fi xam nga keureum mbaw tamit dang fay dem tejj naka dafa féré bunte yeb tejj ke da ngay dem do meuna duggu do meuna jaar fen dem nan fa and fa gendarmerie bu mbaw Jean France ñu dem feug neeku fa ñu demat fa à maintes reprises feug dun ko fa fek xam nga des fois ñu feug jabaram neek ci biir jabar dina lal la ñu nek jibi ñaara ni set mu ne jibi ne ko fi gej naka gis xam wax la ay wax ya nga xamantene tagul fen melni mok jabari tamit ay complice lan quoi fu ne dem nan fa quoi dem nan fu nek xam na ni bu wacce senegal gendarmerie da koy japp mom xam na lolu motax nangotul ñew senegal quoi dañ ko ref genre pour alerte xam pour mu yam fi quoi parce que mu ngi kay def ay nit ni gis na nga xamantene mu ngay continuer di len ko def nan len ay may Italie da ngeen may envoyer temps xam mo outal len invitation wak lenen di jël xaliss nit ñi xam lool dafa wara dakk ci dekk bi quoi dafa wara jeex ci dekk bi.